Saliou Gueye Badar jugal te wane tey ni doob ragal ngir Macky mi danoo la jël sonal na gaay Sénégal ay ata ngi mu di nu noot foo ko tuddee ku nekk tiit ku mel ni ki matul nu njiit ngir àttanul waa Sénégal juróomi at booba ba tey jëfu fi jëf ju jara roy lu dul tëjee ka dóor di rey la nekk fii ci Sénégal ku far ci moom mu làq la boo ko farul mu woolu la yóbbu la dikk ngir tëjlu la nii la notee waa Sénégal ànd aki paa yu xubi daas ñu yori paa ka di ko daas jox ko muy rendee ka fees na ba fees waa Sénégal gor yi fi nekk tëj na leen imaam yi far suufel na leen sëriñ si ñoom yablu na leen ay ordinaire lañ Sénégal audit te boobu ba tey gisuñ ku sàcc dellu fay bëggoon a tëj rek wutu lay jaar ci ba tëj waa Sénégal boo koy digal mu jëppi la nga di ko jay mu wóolu la dem jëli postu dénk la wax dëgg jeex na Sénégal moom lu mu am jox jabaram fonk ko ngir am ngërëmam postu bu baax mu jox rakkam nii la yore waa Sénégal président bu ma sañoon nga dellu mel na nga meloon nguur gi ci ay nit la ne woon day toxu wóor na Sénégal bis dana ñëw nu nangu ko jox ko kaneen mu amee ko pal goo amoon nga ñàkk ko wàccaat di simple Sénégal booba sa jëf-jëf ju rafet moo yéeg ca kaw du masarot waaye du tëj ak dóori yat lan lay nawee ci Sénégal yàllaay ki jël nguur tànn la xañ ko sa maas gi dénk la waa réew mi maasee wóolu la te nga yërëm waa Sénégal lay Wàdd mii lim la defal nga def ko noon di toroxal te Abdou Diouf lum la defal wax na ko noonu waa Sénégal lay Wàdd moo la dimbali bañ la xamul moo la jëli xamal la nguur ngay ñokkali ba tey nga jiite Sénégal te yaa ngi nii xatal nga ko moo ak njabootam génne ko jël Abdou Diouf forcé na ko ay Macky wàllul Sénégal dund gi seer na lu jaroon ab junni teg na ñaari yoon bari na tey waa kër yu buun ngir ñàkk gi ci Sénégal ceeb ak diwam yokk nga ko néew doole bi joteetu ko soo mbeeki laax dekkil nga ko ak jaaxle daj na Sénégal say ndawi réew di dem libi di jaamu ngir bañ a lebi ñee dee ci ndox duñ leen robi ay Macky geesul Sénégal ñàkk gi tax na xale yi di dugg gaalu looce yi soobu ci géej géej risque yi ngir mën a génn Sénégal ñàkk gi tax na jànq yi am ci ñu jël seen jëmm yi ngir jaay ko faj seen soxla yi Macky Mackil waa Sénégal xaalis amul dund gi seer léeg-léeg nga gis ku gëj a suur ngir amatul ceeb bu ñu sóor ñàkk gi yëm na Sénégal gaay ca kaw ga jaaxle nañ ngir lañ amoon yaa leen ko xañ léeg-léeg nga gis ku reer du añ ngir ñàkk gi ci Sénégal léeg-léeg nga gis ku jug di dox ay kilomètre ngir rooti ndox ay Macky tee ngaa cax nan la nun waa Sénégal nun waa Badar booba ba tey amun courant ak ni nu doy tali amul Badar ba tey ak ni nu mel ci Sénégal yaa ngi ñu tëj ci ak ngunu ay Macky Sall génne nu noyyi tuuti wàccel nu coonay Sénégal foofi sukkee ci ay ginaar yaag sa njaboot ba toog di dóor am na ku fande ñàkk reer jot na nga wàllu Sénégal millions yi ngay jël di ko jox say militant ñu di la nax am na ku feebar mun la dox ñu xañ ko keesu Sénégal Saliou Gueye Badar mile noppil te tëj sa way wile dagg ko mët la yeggale bàyyee ko ak waa Sénégal wasalaam